presentation. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maa Moussa Ndiaye. Nek responsable Pierre Beaumarisé affilié ci centre de combat CNDS Alassane Ndoye. Je suis président du groupement du Mor Boy. Légui nak dañu bëggone tuddi ci waxtaanu wa Jaay Magal. Suñu bop seugor yi suñuy rak suñuy jarbaat suñuy nawle suñuy morom yëpp daal lañuy waxtaan ñu goor goorlu ci moytu tolo tolo bi ci tali bi ndax adina moom kenn mënu koo jeexal kenn ku nekk li nga war a jël ala kulli halin da nga ko jël ñu waaj waajal oto yi waajal laabal xol yi rafetal xalaat yi te xam ne kenn ku ne li nga war a jël incha allah da nga ci jot ñu liggéey ko liggéey bu rafet liggéey bu tedd comme ci ku tedd la jëm tey tedd nga tax moo ñu bëgg faa dem dañuy war a sellal li ñuy def waaw léegi sama bokki sa góor yi laay waxat ak sama bokki transporteur yi transporteur yi nañ defar ko tey ba mu baax nañ jàmmal sa góor si sa góor si nañ xam ne àddina yëngatu benn bés nañ ànd ak dal yaatal seeni dënn dawal ndànk muñalante te it problème paas yi ñu góorgóorlu ci baax te xam ne kuy wut lu baax da ngay def lu baax am na ñu bëgg a dem ngir siyaare ngir xër ci sañ tey seen doole demewut noonu même bu seen doole demewoon noonu yow mi nga xam ne yaa leen di yóbbu na nga xool li jaadu loo xam ne doo ci lor doo ci lor kenn loo ci mën di am te tegu ci yoon da lay lor rek ne doo ci am ngeen nañ wooy xor baas yi yemale ko doon dina mun ta ñàkk yokk bi ndax da ngay dem di wàññee ko ak 8 mais mun tax ngay def 200% wala 300% am na loo ci mën a teg pour mën a sa retour nga mën a am gasoil mais nag bëgg a jël benn paas ful ko ba muy ñetti paas ñaari paas tege na nag ab jullit nga waxuma taalu bi kese de jullit nga kenn ku ne war nga ko manqué aw wutin yomb na mais amin mu rafet boo ko gën sama bopp sa góor yi góorgóorlu leen samay rak samay jarbaat samay morom góorgóorlu leen salaamaaleykum ngeen rafetal yëf yi ah ñun nag ñoo ngi fi pour yéen luñ leen taree ci xalaat bu rafet dañ leen ko wax góorgóorlu leen ngeen respecte codir bi respecte paas yi yéen ci seen bopp ngeen muñalante muñalante ak client yi client yi tamit buñ xool liñ bëgg rek ba tax luñ bëgg a wax wax ko luñ bëgg a def def ko am na loo man sa borom mënu ko buñ ne paas bi seer na yow nga ne ñun mën nañ ko dem di dajale ay nit di leen ingise di woo oto fekk borom oto bi yoonam nekku ci yàqu woo na ko ñun nangam lañ mën naa laa fay nangam loolu tamit dafee am bëri la fi torop bëri la ñoo xam ne tey ñu ngi naan dañoo yokk paas yi mais ñoom ñoo ko yokkal seen bopp ndax da ngay ñëw toog benn 30 minutes gisoo oto ngeen dajalay paas oto ñëw na la dem ak maa ngi war a dem Kaolack wala maa ngi war a dem feneen nga bëgg koo obligé pour mu yóbbu la ba tax nga ne ko mën nañ laa fay nangam moom day liggéey rek da koy nangu. da koy nangu day liggéey rek da koy nangu. waaw te loolu rafetu rafetu ci ki koy def ak ki koy defal mu di ko nangu. ci bés bu tedd lañ jëm bés bu sell lañ jëm nañ ko rafetal. di ñaan yàlla lépp luñ ci sàpp ci ay yu sama borom bi yombal na ci barke sëriñ bi waaw Moussa Ndiaye maa ngi tudd Moussa Ndiaye nekk Beaumarisé ci bureau syndicat Alassane Ndoye suñ président de groupement di Mor Boy maa ngi sant ñëpp di leen gërëm Abdou maa ngi leen di ñaanal seen télé bii yàlla na ko yàlla yokk ba mu bokk ci télé yi gën a rëy ci télé yi yàlla na yàlla wéral sa cër. yàlla na yàlla gën a yokk sa xalaat rafetal ko barkeel bi barkeel sëriñ naa moom. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk Ira TV merci beaucoup.